alhamdulillahi wahdahu wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'dahu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokki jullit yi ñuy déglu te duñu gis ginnaaw ba nu santee yàlla allahu xaaliqu samawati wal ard julli ci abil qaasim sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndokkeel bu baax sunu buntu ci yonent bi te mooy a cheikh ahmadu bamba xaadimu rasul ñu ngi nuyu ñépp mag ak ndaw góor ak jigéen nuyoo boobu ak ñaan gi nu ngi ciy jiital saahibul fadila Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne moo yor caabi buntu kër Sëriñ Tuubaa ci jamono ji ñu ne di ko ñaanal gudd fan ak wér ba naal yi mu yéene liggéeyal way juróom ya ak maamam ya mu defe ko nam ko bëgge te saa bu gestoo sennu ci ginnaawam amin yaa rabbal alamin noonu la ñuy fabi nuyoo bi di ko teg ci loxol sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu Mbakke radiyallahu anhu moom mi nga xam ne mooy boroom jataay bi moom mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi mat ko sëkk moom ko ci zaahir ak ci baatin bu jëkk bi moo fi teewal Cheikh Sidil Mokhtar ñaareel bi moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdul Qadir Mbakke radiyallahu anhu ndax maa wax ne ma fexeel ba bul biddanti teela na dem aéroport ndax ginnaaw dañoo guddee ca saal ba te bokk nu vol bu ñu jël man su ma mënta ñëwit nga dem doonal ma taalibeb sëriñ Abdou Samad la ma ko waroon di ko defal ca jataay ba lépp bu la ko santee nga di ko defal loolu nag li ma ci jànge mooy barki démb sëriñ Moustapha Salih dafa fekk sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdul Qadir ci bis biñ war a defee appelu màggaluk Cheikh Abdul Qadir ne ko toppal ci sama ginnaaw te bul ma laaj foo jëm ñu dem xel koom 11h ba 21h sëñ bi jàmbatut laaju ko fun jëm laaju ko lu ñuy def looli moo di ak taalibe mooy ak toppante te looli la yoon bi baaxoo waaye diggante Cheikh Abdou Samad ak Cheikh Mouhamadul Bachir ajjuma ak gaawu la benn bis doxu fi ci ku xam Tuubaa yaakaar naa màggal gii jàll di màggalu Cheikh Abdul Qadir képp ku bëgg a gis sëñ Abdou Samad kër Cheikh Mouhamadul Bachir nga koy fekk mooy léppam féete ko fépp bokk ak moom jikko yi nga xam ne moom la bokk ak moom muy bëgg képp ku bëgg sëñ Tuubaa ndax boo tuddee Cheikh Abdou Samad Tuubaa rek képp ku ko xam la nga cay teg mooy ki kennal sëriñ Tuubaa ki kennal sëriñ Tuubaa koo xam ne bu déggee ñu ne nit dafa kennal sëriñ Tuubaa dana la may oto wala mu yóbbu la Makka wala mu invité la añ ne la yow kat dama dégg ne ku kennal sëriñ Tuubaa nga te man sëriñ Tuubaa rekk lay wër loolu la yàlla dogal muy jikkoom ji muy doxe moom kon yàlla na ko yàlla yàggal te dëgëral ko ba moom it li mu yéenee liggéeyal sëriñ Tuubaa maamam mu defe ko nam ko bëggee sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax te di la siyaare jataay bi fees nga ko dell te mat nga ko sëkk doon guddal nag ndax mook Cheikh Mouhamadul Basir la sëñ Mbay Jaxate waxoon ne si ndax ak xulool ñii ñaar dox timis waru leen ndekuyut unku mbaa jaan lee mu jaawale leen waaw si ndax ak unku ñii ñaar dox timis waru leen ndekuy wut unku mbaa jaan
lee mu jaawale leen. allahu akbar. noonu la mel ak Cheikh Mouhamadul Bachir ci jikko yépp nag. li ma ciy dolli te joxe kaddu gi ndax jataay bi yàgg na mooy wax boo ko commentaire man ngaa teeral wax jafa neexul borom te wax fi lu raw li Sëriñ Fallu bu sa wax nit mënu ko wala ku soof lañ koy tudde lii Seydina Omar wax Fahmi wax ko keneen wax ko kenn mënta jàll loolu. la sëñ Mbay Jaxate waxoon ne ko nuru nga nit ñi aw doxin nuru nga yàlla aw defin deesu la xam deefu la miin yàlla nga yow juy nuru nit kenn mënatu ko weesu. sëñ Musaa Ka ne ko doo nit doo jinne doo malaaka doo kainaatillaahi te doo Musaa Ka dellu ko wax ne ko maqaamam Jaylaani sa tàmptel peeñ te karaamay tiijaaneey sa ban wi ngay xeeñ karaamaati rijaal yaay sa mbuubitum néeg te palaas ya ñu màggal la say goney toog maqaamam junney déeg booti tey fóor ci sa raw nga ko làqoon te taxti laa foor sa mbootum xalimaa raw daboosu Muusa sa way dee ya nga dekkal te woon na Isa. Sëriñ Tuubaa mooy ku yàlla préparé ba noppi intervenir ci mbiram mooy du ko bàyyee kenn kii daal nanguwuma kenn ku ko jege. ab yonent sax seetaan naa man yàlla nu rendi ko ab yonent sax seetaan naa man yàlla nu lakk ko ab yonent sax seetaan naa man yàlla nu xar ko ñaar waaye Ahmadu mii daal nanguwuma kenn ku jege moom. képp kuy léewtoog moom ci sama yeel ngay jëm te man yàlla ku dugg ci sama yeel doo ci jëli ndam. yaa ayyuhal yahuudu wan nasara baarastumul muntaqiman jabbaar subhanahu huwa al alimu wa shabuur bi ilmihi baarasuhu kulla kafur. birazuman baarazani birazuman yu baarisul muntaqiman baarisaman. kuy lew toog Sëriñ Tubaa dékk nga yàlla ay loxo moo tax doo ci am ndam. gisal tubaab bi fustu la daa galwaa wa inda baqfali bi ma bihi uniiru kulla maxfal. moo waral planète beeg jataay yi ñu koy waral li ko waral mooy da koo daj ca galwaa katabtu yawma sabti inda galwaa ba'da jihaadi wa firaaqi balwa. te li tax mu man ñëpp nag daa neex a jàngale li tax Sëñ Tuubaa man ñëpp di xibla du penku xibla la ka dem ba géej mu lalu deram julli ba mat te xablawul bahdawul xibla ak sëriñ saa ngi waaw. yàlla dafa def benn stratégie booy ki man ñi fi man da koy boole ki man ki fi man mu duma ki man ñi man ki fi man doo ko yebal Sëriñ Tuubaa mu duma ki man ñi man ki man ki fi man waaw. loolu laa la bëgg a jàngal dafa xàll terrain bi ba kenn dootu am lay Sëriñ Tuubaa doo ko dikk waaye bu ko bàyyi woon ak ñëpp bu yëkkatee loxoom rek keneen yëkkati. waaye déedéet waxuñ ko ngir bàkku nag waxuñ ko ngir xeeb kenn waaye xaabat maqaami an siwaal baaxil qadim wa innani abdun qadimun laa yari. mbooleem kuy sëriñ xoolal Cheikh Omar Fouti yu taal mu baax mi wàlli yu kaamil moom doo nga mucc ci rendik tubaab bi ba Bandiagara. Mouhamadou Lamine Darame Fodé Kaba Dumbuya Sonkaari Kamara Jili Caam Louga Ahmadou Aminata Ndiaye Balla Cokkit Diop Cerno Souleymane Baal Ahmadou Wura Madiyu ñoom ñëpp tubaab bi da leen a rendi dooga songu buur yi rey Alburi rey Calaw Ngupp rey Lat Joor rey Jafe Yàlla rey Sidi Ndete Yàlla rey Dammel Samba Yaaya rey Dammel Samba Lawbe Fall rey Jéeri Jool Ndey la rey ñëpp tudde Afrique AOF Afrique occidentale France drapeau bay folete ci bleu blanc rouge mu ne fii fépp maa ko yilif ndeke yàllaa ngi waajal borom karbati noor yi waral maraki si nawet yi mu war a ñëw tukkee ca lang ga tubaab bi dëkk ko ne ko dag ma xamut ku fi masa am baat maa la ko xañ Sëñ Tuubaa ne ko
bu ëllëgee ci darajee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku fi am baat maa la ko may. mu ne ko da ngaa nekk ci sa biir yi bokk rek te yaakaar ngànnaay dinaa la génne foo xam ne doo gis Cerno doo gis Isaa doo gis Masamba Diop Sam doo gis Ibra Fall bu boobaa dinaa la digal nga def ma tere la nga bàyyi. mu ne ko maa ngi lay waatal ne bu boobaa te gisuma kenn ku dul yow du ma tàllal sama loxo dong ne la may ma pilim katabtu fil bahri anni la amudu yaddi ila nasara abidil ma iwatin. aka ñàkk nawle. waaw góor ne ko su ma la dumaa ci sama biir yi bokk danga naan damaa yaakaar samay bokk moo tax ma duma la ci biir réew mi dinaa la yóbbu ban génn ba fa nga yaakaar ma duma la fa duma yu raw yi ma la waroon a duma ci biir réew mi wëlbatiku jël sama sëf yi ma amoon yépp sëf la nga mel ne Cerno ak Ibra Faal mi nga xam ne danga ne su ma leen soree dootuma xam lu may def man maanaam daal di wax ne nag man xaale lii qablu antal yawmu muqtaribun inda nashara sawi asyafi wa shumari waaye nag jawaabuhu hasbiyallahu alhasibu huna wa huwa alhafisu lesi yuxni ani sumari. ki may wax ne yow day yaa ngi song tubaab bii nga xam ne mooy borom kënu te ku fi ma sa am baat moo la ko xañ te fuñ la gis nga yor kurus rek ak kaamil yow de xamoo sa bopp. mu ne rum naa sukuura lasi bil kaafi wa nuun ma saa yafhalu min baadin wa maknuun waaye nag billahi jalla huwa rahmanu muxtariran wa huwa rahimu ixtisaami wa huwa yuxniini bihi xaniitu anil arbaabi fi abadin wa artaji minhu ajran xayra mamnuun. yool bu dootu dokk. tubaab bi ne ko may borom kënu mu ne ko may borom kun keef géeg nuun gi xoolal maa ngi jéem a sant rum naa sukkóora la si maa ngi jéem di sant yàlla ma nga xam ne maa saa lu ko soof yaf alu mu def ko min baadin wa mag noon ci lu nëbb wala lu feeñ waaye mu ngi koy defee ci bil kaafi wa nuun. allahu akbar. yonent bi nee na law annakum tatawakkaluuna ala allahi xaqa tawakkulihi la rasaqakum kama yursuqu atayru taqdu ximaasan wa taruhu bitaana. bu ngeen wàkkirlu woon dëgg wàkkirlu te bàyyi maag seen bopp dinaa leen maanaam taxaw ni may taxawoo picc ndax buy xëy ci kaaf gi dara du ne ci biir bi waaye buy wàññi ko biir bi day fees dell. sëñ Tuubaa nag bàyyee yàlla boppam tubaab bi ne ko nan génn dem nga xool nu dem juróom-ñetti at yu manqué tuuti delsi moom mu tekki laxasaayam ndax sonn na moom tubaab bi mënatut a dóor te Sëriñ Tuubaa ba léegi kurfañam baa ngi dal xoolal saal bi fu ñu koy defee Sëriñ Tuubaa ba léegi kurfañam baa ngi dal Sëriñ Tuubaa ba léegi kurfañam baa ngi dal soxna yi tedd yaa ngi nii toog ci suñu wet di daayira maam jaara te nee na dugal nañ ma ci kàmb goo xam ne maanaam kenn fekkuma fa kur soxna soosu moo jekki-jekki na sëq ci sama mbagg sànni ma ca biti na ma dellul ci sab liggéey. tubaab bi ne ko yow day la nga waxoon def nga ko. Sëriñ Tuubaa ne ko man nag li ma waxoon bàyyi guma ko man wa ja'ala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya man sama kaddu dana jib ci sa biir capital ya jës boog mawaahi boog muqaddimaat ak miimiya danañ ko fa yëkkati ba noppi am ñu bokk ci sa ñoñ buñ leen wooyoo ñu wooyoo Mbàkke te man dooma woo mukk ba ma ne président man Ahmadul Xadim. yaay kan mu ne maay borom Ndar yow yaay kan mu ne al Abdul Xadim kenn waxatut borom Ndar te ñu ngi naan sëñ Tuubaa borom Tuubaa te masta bind ci benn téereem na may borom Touba. moo tax sëñ Modou Khari Bousso maam yi sëñ bii toog da koy attaayaal sëriñ bi sotti ci suukar si ba jël bantu xat bi dugal ko ci yëkkati ko muy liddiku mu wax ci xelam ne bàjjo ak bëgg suukar mu ne ko Modou Khari mu ne ko Mbakke mu ne ko dara dafa safatut ci man lu dul yónnent bi ba suukar ni may xamee ne saf na mooy lii rek ma man koo naan waaye gis nga attaaye jii am na loo xam ne su ma ko ci jàngoon jox la ko nga naan ko mboolem yahud yeeg nasaraan yépp dañuy faatu. mu ne ko Mbakke teeg ma ko jox ma naan ko mu ne ko yow nag jàppoon naa ne weesu nga foofu. Modou Khari ànd ak sa mbaam sëf ko ba mu diis dem ca àll ba ñàkk a daw tax nga mere ko ba ray ko nooy def sëf ba mu ne ko yenn ko mu ne ko ñii seeni sëf leen. moo tax Cheikh Ibrahima Diop almasri ne ko maali li baqdaada sawxun laa wala faasi bal laa li ruxyaa jolof xat bixtu an faasi. sëñ Tuubaa am na ndam. sëñ Abdou Samad màggal gi rek a fi ne ndax bu doonutoon ak màggal gi kenn du leen màggal
ma ne bu doonutoon ak màggal gi kenn du leen màggal te ku ne yoonu géej gi yomb na wala jafewut wala murid yi moom la ñuy tiitaroo sëñ Tuubaa tontu na nee na demal rek man sàkka fii saalika fal yu jarri bi wa man yu jarri bi baa bi taqaru bi képp ku ne dem ci géej gi jafewut demal rek diggante ko naa kireeg dawme ñu ne la jullil ci géej gii da nga xam ne déeg sax ku ci julli da nga say tuuti bu deeg sayaa nit da nga say dem ba ñëw sooxut wopput raflewut dara sikkut ci moom moo tax muy xool sëñ Modou Khari ba yàgg mu ne ko fa ma demoon de rusuma kenn ko sant Mbàkke dem fa ndax bàyyiwuma fa lenn lu leen di rusloo moo tax mag ma di ko xool ba yàgg mu ne ko Mbàkke gis naa sa morom mu ne ko foo ko gis mu ne man mi maa gis sa morom damaa dem Ndakaaru xool la ñuy wax géej daal xam naa ne yaay moom sëñ bi ne ko cam wallaay boo mënoon a wax te géej di ko dégg ndax wa in min shay'in ila yushabbihu bi amdi amut lenn lu yàlla bind te nekkul ndax moom day wax ak géej ayaa bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala mu ne ko boo mënoon a wax te géej man koo dégg nga ne ko sëñ tubaay sa morom dana tiij ba fer wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu